Marie Jeanne Diandi man mi sama yaay wa Afignam la fa la magge yarofa yag na ni di jaay en Sembat suñu mbokk yi di indi furu fofu ñi jaay fa ñi dem ba benen jour benen mercredi ñu ñoo jox ñu ki kayit somation une semaine de cela wa mairie ñi neñu ndax war nañu fa joggé le 18 si lolu nekete jox ñu bor ki borom gaali ki kayiti ñu jog déplacer dem ba mairie waxtan jour bo sañ fak fak Ablaye Balde ñi mujjé waxtan ak mom mu neñu deet dinañu ñoo won dina yondi ci ay nit ñoo won ñu fuñuy jëm bala ñu fay joggé ndax bo né nit ki joggé fa war nga fa won war nga ko won fuñuy jëm ñu ñew tok ba ci lundi bi ñu ñoo neñu ñi genn fa ñi ne len fuñuy jëm ñi nañu ah nañu fa joggé ñom dañuy ñëw commencé liggéey ñi ne len dét ñun cadeau bi lañu bayanta ak Ablaye Balde daf ñu ne nañu ñëw won dina yondi ci ay nit ñoo won ñu fuñuy jëm bala ñu fay joggé ñi nañu nañu yëkëti suñu bagage buñ ko yëkëti rek mu am ku nandé wo ki ñi wo auto bi pour mu ñëw yëkëti yobbu suñu bagage yi bu boba ñi ñak suñu bagage ñi yëkëti suñu bagage yi dem tek ci côté station bi ñi nekk fa ba ngonal bi lendemain ñi delu ci tégaat fofu suñu bagage ñi nañu nañ fa joggé ñi doxaat ba mairie fekku ñu fakki ñi fekku fakki sona de chien la ki jeeyu wa teebu mu neñu det dafa neewon ñi ñun mënuñu fa joggé tank gaali joggé wuñu fa ñu ne ko effectivement ñun dañu leen ne mënuñu fa joggé ndax ñun suñu mbokk yi lañu liggéeyal borom gaali buñu ëndé fruit par exemple ñu ñew nit mën nga indi sa fruit ñun ñoy jënd fruit tek jaayat mën nga indi sa jaay du jeex ñi nga bay ñu ki sa jaay bi ñi jaay bo ñewate prochaine ki ñu jox la sa xaaliss ñi ne la ñun mënuñu ñun di liggéewuñu ki dañuy way gal bi lañuy liggéey mënuñu fa joggé tank gal yi joggé wuñu fa bañu ñu aménager waye day fek fu ñu yobbu suñu gal yi accepté nañu ñi dem fa ñi ne ñu d'accord bobu lañu may ñi dem tok ci yoonu ki face ki gouverneur waye ñun parfois xam nañ ñu né fofu ñu tok ni baxul ndax dafa jaakal la gouverneur bi mu am ku ñu yondi ci ñoo na waxtaan ak ñoon ñi nañu ñu ngi sét ñu ngi aménager fa lek côté ki xawma quai de pêche bu suba ñi ne len barki bakati dem sa dañ ñi ne xawma fa lek fu ñu defoon ki monument ki bi fofu lañu aménager bu ñu xéé tay ñi nañu fa lek fu ne fu mu nek na ki xamuñu légui lu ñu bëgg bañu ñu dem waye day fek ñi aménager ñi défar ñu fu ñu mëna ki ndax comme ki num ko waxé ci naaj lañu nek suñu parasol li lañu yor diki.